jërë ngeen jëf mbokki internet Buzz Sénégal ginnaaw ba ñu leen nuyoo ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk bés bu nekk fii ci Buzz Sénégal ñu leen di ñaan nag ngeen di wëy di abonné ak di activer cloche de notification yi ngir information bu mën a dugg ngeen koy mën di am à temps réel. li gën a fës ci xibaaru tey bokk na ci rappeur boobee di wuyoo ci turu Akbess dañu ko daal di libéré après 4 mois yoo xamante ni dee nañ ko moom moomee di Akbess nag liñ ko toppee woon ci wàllum trafic de drogue ak association de malfaiteurs mu doonoon lu tiis ci ay fansam même sax durant 4 mois yooyee jot nañ fi organiser ay campagne pour demander li nga xamante ni mooy libération Akbess di wane seen bëgg ak seen fonk bi ñu fonk artiste boobee ci noonu yàlla def na ci ndox mu sedd mu doon mbégte ak contentement bi nga xamante ne ràññee nañ ko ci mouvement hip hop du Sénégal. bu ñu jugee foofee dañuy wax ci tiis ak naqar bu am foofee ca port bu Dakar ab bato nag moo fa dal di suux ba tax na ñaari mécanicien ak kenn koo xamante ne da doon togg ñoo fa dal di réer ci jamono ji ñuy wax ak yéen nag waaye lu ci mënti am waa Buzz Sénégal dinañ leen ko toppal ba xam lan moo fa xew ak fan lañu mujj ñu indil leen ko fii ngeen ko mën a amee ci Buzz Sénégal. bu ñu jugee foofee nag dañuy wax ba tey ci wàllum immigration clandestine maanaam dem ak dikk bi nekk ci géej bi foofee ca Mbour ay famille yu jooye seeni doom te noppee guñu après quelques semaines ci gëstu bi nag ki nga xamante ni moo doon dawal bato boobee ñu koy wax pirogue moom gis nañ ko foofee ca diwaanu Yoff mu doon naqar ak tiis yu ñuy nemmeeku foofee ca diwaanu Mbuur te ñi ngi ñaan tamit ñi nga xamante ne gisaguñ leen su dee seeni koor mi ngi existé ba tey yàlla na yàlla ñit su ko defee seeni waajur def li ci war ñaanal leen yàlla xare leen aljana. ci noonu ñu jeexale xibaar yi foofee ca diwaanu Touba ginnaaw inondation ya fa amoon daanaka kër yu bari daal di daanu mu doon lu metti ci waa Touba ki nga xamante ne nag mooy sëriñ bi joxe woon fa xaalis bu bari pour jàppale leen ko moom sëñ Muntaxa joxe waat na lu tollook 360 millions ngir jàppale ñi nga xamante ni ñooy doomi Touba mu doon acte boo xam ne duñ ne buleet ci sëñ bu mag bi ñuy ñaan nag jàmm ak salaam di fa xew te lu xew-xew yooyu am foofee noonu ñuy ñaan bu mu fa amaat ñuy ñaan nag ngeen di wëy ngi di abonné ak di activer cloche de notification yi ngir information bu mën a dugg ngeen koy am à temps réel fii ci Buzz Sénégal.